maa ngi tudd Cheikh Diop maa ngi am ñaar fukki at ak juróom-ñeent maanaam 29 ans man nag bi may nekk xale dama nekkoon xale bu sob lool xale bu léej boo xam ne ci ay erreur rek ak ay musiba rek laa daan dugg di fooye courant di xeex di gaañaate di jël alalu jàmbur ci at yoo xam ne maa ngi am juróom jàpp juróom benn loolu nag taxoon na samay parents tiitoon ci man lool sama papa ak sama yaay jaaxle woon nañ ci man melokaan bi nga xam ne meloon naa ko bi may nekk xale bu léej nekk sama taawu yaay ak sama taawu papa bu góor amoon naa mag bu jigéen waaye nag teewul sama papa noppalu benn yoon di ma yar di ma jubbanti saa bu xëyee bu wàccee su déggee ne def naa dara rek faaw mu duma ma wala mu pine ma wala sax sërite yi daan àndaale di ko jox duma ci jox li may nekk xale daan na ma jubbanti bi mu demee ba ma am juróom-ñaari at nag jàpp juróom-ñetti at ci la ma sama papa yóbboo daara benn bés daal sama papa xëy daal di takk samay bagages defaral ma sama sac ànd ak man daal di may yóbbu daara bés boobu la ma ci fàttaliku sama yaay mooy jooy jooy métti ak sama mag bu jigéen waaye sama papa bi ma ko laajee daf ne ma dama lay yóbbu ngir nga jàngi ànd ak loolu yëpp nag doon naa jooy doon naa am lu ma naqari waaye sama papa lu baax rek la ma bëggaloon waaye nag sama papa dafa def benn njumte goo xam ne njumte gu rëy la mooy bi may yóbbu daara waxul sama yaay ban daara lay dem nëbb na ko daara ci nga xam ne fa lay dem ngir rek bañ sama yaay di ma fekk ndax sama yaay dafa xëroon ci man lool amul woon sago ci man jàpp naa ne sax ni sama yaay meloon ci man moo gënoon a yokk jikko yi nga xam ne moo nekkoon ci man ndax xër gi mu xëroon ci man waaye sama papa am fulla ci li muy def yóbbu ma daara dugg na oto ñaari yoon wàcc na ñaari dëkk yendu nañ ba guddi fekkuñ ci yoon bi ndax dëkk ba ñuy dem dëkk bu sori la noonu laa ànd ak sama papa ci voyage boobu ñi dem ci dëkk bu soree sori ci àll bu soree sori bi ñu agsee ci dëkk boobu nag ñu daldi dal ci benn daara bi ñu ñëwee ci daara jooju mu nekk daara ju mag bi ma wàccee man ak sama papa ba dugg ci biir daara ji borom daara ji di sëriñ ba fa nekkoon mel ni koo xam ne ko xamanteeg sama papa lu yàgg ndax gis naa moom ak sama papa ñu daw daal di lëngoo saafonte waxtaan lu yàgg waxtaan nañ diiru fanweeri simili sëriñ bi door a laaj sama papa ndax kii sa doom la sama papa daal di koy tontu ne ko waaw kii de mooy sa doom ji moom laa la bëgg a àndil foofu itam maa ngi tiit ndax melokaanu daara ji ak dëkk bi ni mu soree ak ni mu nekkee dëkk àll ak coono yi nga xam ne daj nañ ko laataa ñu yegsi ci dëkk boobu ma jaaxle nag waaye foofu tamit li may nekk xale maa ngi xàmmee di fàttaliku lu bari noonu sama papa daal di wàcc mook sëriñ bi ñu daal di jàpp daal di julli waxtu toog di waxtaan bi reer jotee sëriñ bi defaral ko reer ñu bokk reer bu ñu xëyee sama papa daal di ñibbi bi ma yeewoo laajte ko ñu ne ma sa papa ñibbi na may jooy foofu nag sëriñ bi daal di may jël toog ak man ci néegam waxtaan ak man ne ma man sa papa laa sa papa sama xarit la ñoo bokkoon daara ju ñu daan jàngee fa la nga xamante man ak moom gëjoon naa ko dégg lool déggoon naa itam moo ngi woon dëkk sàngam ginnaaw bi dafa tuxu xaw moon fan la tuxu waaye yow sama doom nga sama doom yi ne ci kër gi ñoom ak yow rek laa yemale sëriñ bi daal di dalal sama xel mujj naa xalaatuma sama papa ak samay waajur ndax sëriñ bi ndax jàmbaar la lool ku mën a yar la ku mën a jàngale la xam nan lañuy teewee xale li daara ji bari nit ràññil na tey bàyyi na ma xel bu baax ndax nekk naa ci daara ji diirub at boo xam ne jànguma dafa ma bàyyi noonu may ànd ak xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di foow yi bi at mi dellusee nag ci la ma dalal jàng ma commencé di jàng waaye diirub may nekk ak sëriñ bi musuma yëg mettitu daara ji ndax sëriñ bi daf ma jàppee comme doomam te itam dafa am xam-xam lool ci nu ñuy teewee xale ak nu ñuy yoree xale ba du am benn fitna moom daal day jàngale ba xale bi mokkal te du soxla sax ma koy dóor yenn dóor yi dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy nooyee ak seeni taalibe sëriñ boobu noonu la ko yàlla bindee woon ma doon ko xoolee bëtu papa
waaye nag ak at yi mu am yëpp nekk gi mu nekk mag taxoon na wér-gu-yaramam demeewul noonu. bi ma jàngee ci daara ji ba xaajal kaamil bi ay doomam ñenn ci ñoom may ànd ak ñoom maase ak ay doomam di ànd ak ñoom ñu nekk samay moroom ma dem ba miin daara ji ba mu nekk sama dëkkuwaay ba yëgatuma sax ne samay parents samay waajur maa ngi leen woon ginnaaw ma concentré ci njàng mi bëgg ko lool. mujj gi am ay nawle ci biir ñoo xam ne maa ngi jogante ak ñoom sëriñ bi gëmloo ma ne ma saa bu ma mokkalee ba bind daf may delloo samay waajur te bu boobaa dana nekk teraanga gu mag ngir ñoom ma nit ma am xol bu sedd nekk ci wetam mu nekk sama sëriñ nekk sama parent mu nekk sama sëriñ nekk sama papa. waaye ak diir lañ ci teg sëriñ bi tawat bi daal di koy daaneel ba mu wuy ji boroomam bi mu wuy jee boroomam nag mu nekkoon naqar woo xam ne duma ko fàtte mukk ci sama àdduna ndax dafa mel ni sama papa moo dem ma wét lool ci biir daara ji. bi ma nekkee ci daara ji ginnaaw boo xam ne sëriñ bi newu fii rakku sëriñ bi daal di koy wuutu yàlla di yor daara ji doomu sëriñ bi itam nekk ca daara ji di jàngale man sama njàng sorewul woon noonu ndax wàcceguma damaa xaajal sama dund commencé soppeeku ndax sëriñ bi nga xam ne moo fa yoroon moo fa nekkoon comme way jur ci man nekkatu fi ma yëg loolu sama biir xol waaye ànd ak loolu ñi nga xam ne ñooy mbokk sëriñ bi ñoom yëgaluñ ma loolu comme ni ma sëriñ bi yëgalee woon loolu seen biir xol taxoon na ma mujj nekk ku wéet di jàng nag commencé yëg métitu jàng boo xam ne métit wu tar la loolu nag jibbe woon na ma sama xel di nekk ci génn ci daara ji sama xel di nekk ci daw dellu samay waajur jamono bu nekk loolu mooy nekk sama xol waaye miin gu ma miinoon daara ji ak ñàkk xam fan laa jëm loolu moo taxoon mënu ma woon dem fenn ànd ak lépp rek maa ngi muñ di jàng léeg-léeg su ma defee erreur dañ may jàpp dóor ma bi may bëgg a dee lu ma sëñ bi daan muñal daal fekkatu fi kenn léegi nag ñoo ngi may yar bu tar yar bu métti tax na nag bi ma demee ba am fukki at ak juróom nag gën a nekk waxambaane doomi sëriñ bi am ci ñoo xam ne dañoo mokkal ba bind kaamil am ñoo xam ne sax bàyyi nañ jàng bay jàngale am ci ñaar ñoo xam ne dama daan ànd ak ñoom waaye léegi nekkatuñ fi dañoo génn sama xel ak sama xol yëpp nekk ci ne sama njàng dañ koo négligé nañ ma war a taxawoo dafa des ndax sëriñ bi nga xam ne moom lañ ma fi àndiloon moom laa fi nekkal événement bu jot suñu bëree ñibbee seen kër man damay deseeg moom mel ni sama parent la mel ni sama papa la wala sama yaay waaye ànd ak loolu yëpp gisatuma kenn léegi jaaxle naa daara ji daal commencé ma soof loolu yëpp nag ci laa xalaatee ne faw ma génn noonu laa dawee dal di fàq ci dëkk àll boobu ma nekkoon dal di dem ci benn dëkk ville bi gën a jege dëkk àll bi ma fa nekkee ab diir di taxawaalu di yalwaan di wut lu ma lekk ak lu ma naan noonu laa toppee oto yi di lang ba demaat ci beneen dëkk ville bu sori dëkk ville boobu nag laa nekk yàlla def ma gisante fa ak ay nit yoo xam ni dañuy jël alalu jàmbur di sàcc alalu jàmbur di dajaloo ci benn bërëb buñ paree jaay ko daldi séddoo bi ma gisee nit ñooñu nag ma xam ne samay morom lañ man daal di ànd ak ñoom dund mbedd boobu ak dund banditisme boobu nekk naa ci ba am diirub ñaar fukki at ak juróom-ñaar ma nekk ci mbedd yi di taxawaalu nekk bandi léegi nag ki nga xam ne moo jiite woon suñu kuréel boobu nga xam ne dañuy jël alalu jàmbur ki nga xam ne moo ko jiite woon daf maa tegoon fu kawe ñu bari ci ñoom ñu mu nekkaloon man la jël teg leen seen kaw ndax lan nee na bi ma gisee gis benn màndarga nekk sama kanam ci laa xam ne man nit ku dëng laa te moom li mu gën a soxla mooy ku dëng te màndarga boobu nekk sama kanam di ab dagg-dagg maa ngi ko jëlee ci bi ma nekkee xale di xeex ak di def li nga xam ne mooy ay musiba di yàq su ma juumul dama doon xeex wala dañ maa gaañoon wala dañ maa dóoroon ma am ci dagg-dagg màndarga boobu daal bi may dem ca daara ji yëbbaale naa ko ndax bi may nekk xale la ma daloon ci sama xar kanam bi loolu nag defoon na jeexital ci man ak li ma dund yëpp ak samay parents yi nga xam ne déggatuma leen gisatuma leen mere leen jàpp ne dañ maa yóbbu ci àll ba sànni ma fa
sëriñ bi nga xam ne moo ma daan defal nekkoon sama waajur gisatuma ko loolu yokkuma xalaat ak naqar ak mer ma gis sama bopp loolu moo ma yëbbee ma doyal ci àdduna bi lu métti rek mooy nekk sama xol ba tax na ku ma gis rek damay jàpp ne lu métti laa la war a def taxoon na may agressé di jël àllu jàmbur di def li nga xam ne moom la bandi di def waaye nag yàlla suturaal na ma ba musuma rey nit benn yoon laa naan sàngara te ñaarul ndax bi ma ko naanee guddi googu dama nelaw gént sama sëriñ bi ma daan jàngal mu ne ma yow bokk nga ci ndono yi ma fi dese ci kaw suuf dellul ci say waajur sànniwuñu la benn yoon te itam nga xam ne lii ngay def nii mooy sàngara bi ngay naan soo ko bàyyiwul ak alalu jàmbur yi ngay jël di nga am alkaande te itam di nga dee bu ñaaw loolu nag tiital na ma ba tax na ma commencé soppeeku dem ci bërëb bi nga xam ne ab daara la nekk ci dëkk ville bi ma demee ma sàkku ci sëriñ ba fa nekk ngir des ci daara ja di fa liggéey di leen tarbiyu lépp ngir bëgg a dellu ginnaaw bàyyi dund banditisme gi nga xam ne ci laa nekk waaye bu ma nekkee ab diir nag ñàkk kilifa ak ñàkk taxaw dana ma yëbbewaat ma delluwaat ci li ma nekkoon benn bis laay dox xiif ak mar jàpp ma ak ñàkk te fu ma xiifee wala ma mar wala ma ñàkk te nekkuma fenn di taxawaalu faaw su ma gisee alalu jàmbur dama koy jël ci situation yooyu laa nekkoon di ko dund nag ba am ñaar fukki at ak juróom-ñett bi ma amee ñaar fukki at ak juróom-ñett nag léegi waxambaane laa muskalaf laa waaye teewul léeg-léeg damay bëgg a génn ci mbir mi léeg-léeg itam ma delluwaat ci li ma ci delloo nag mooy ñàkk kilifa ak ñàkk wéeruwaay ak itam ñàkk xam fan laay teg sama tànk ak ñàkk gis lu bokk ci man taxoon na ma wéet sama àdduna jaaxle lool sama histoire ku ma ko nettalil danga naan ma sa papa de dafa def njuumte ndax mënoon naa fexe ba xamante ak sëriñ bi xam fi mu dëkk ndax ba tey sa papa dafaa yëbbu dellusiwaatul gisaatoo ko loolu nekk na lu métti taxoon na loolu itam ma méttitlu ko naqarlu ko itam ci sama papa mere itam sama papa mere gu tar sëriñ bi daal laa desee ci espoir boo xam ne su ma ko xalaatee dinaa mën a fàttaliku lu bari mën a bàyyi lu bari benn bis ma ànd ak sama benn moroom mu fàq maan sama moroomu bandi ñuy ànd fekk ñu war a am ay bagages yoo xam ne war nañ ko agressé ngir mën a am ci lu ñu jàpp fekk jamono métti lool ci suñ côté noonu lañu dawee ba gis benn jigéen ju mag mu yor pochette bi xaalis ak portable moo ci nekk bi ñu ñëwee man ak sama morom bi ba tolloog moom comme mën naa ko ëpp fit ma daal di këf pochette bi daal di koy sànni moom mu daw moom bi mu dawee rek daal di dugg ci tabax yi daal di réer ndaw si bi mu yuuxoo man laataa ma naan damay daw di dugg ci tabax yi am na ñaari waxambaane yu nekkoon ci benn place ñu daw daal di may jàpp bi ñu ma jàppee nag may xeex ak ñoom ba mu jigéen néewal ma doole ëpp ma doole ndax ñaar ñoo mën kenn foofu nag lañ ma yëbbee ci benn commissariat bu nekk foofu bi ñu ma yëbbee ci commissariat ba ñu téye ma fa ndaw si itam bi mu ñëwee daal di mer lool daal di ne sama portable na génn na wax ñu àndaloon ak fi ñu nekk noonu lañ ma téyee ci brigade boobu ma fanaan fa ñaari fan ñetteelu fan bi nag ñu war maa àtte ngir tëj ma ñetteelu fan bi nag ñu war maa àtte ci tribunal bi ci la ndaw si ñëwee ànd ak ay mbokkam ndax ndaw si bëgg-bëggam lenn la mooy ma jox ko portable bi nga xam ne gisatuma ko ki ma àndaloon ci ay bërëb rek la ñuy dajee man ak moom ñoo bokk di agressé waaye nag mënuma faa dem ngir weeje mboolem ña fa nekk seen yoon newu ci taxoon na police yi sonal nañ ma dóor nañ ma misital bu nekk def nañ ma ko ngir ma wan leen fi gars yi nekk wala ma wan leen fi portable bi nekk ndaw si itam du ma bàyyi mukk lu dul dama génne portable bi te portable bi ak pochette bi ma ko jëlee ba sànni ko waa ji boobu laa ci pare noonu nag lañ ma téewee ci tribunal boobu ci ñetteelu fan bi ndaw si daal di ñëw ànd ak ay mbokkam man ànduma kenn ñu taxawal ma di ma laaj question bu ñu ma laaj rek te muy dëgg damay jaar ci dëgg bi ñu ne ma yàgg nga agressé lu ñu ma wax rek te muy dëgg damay jaar ci digg bi waaye loo xam ne wax nañ ma ko te sama sutura nekk ci damay tontu li nga xam ne ma yokk sama sutura waaye duma xaawi sama sutura benn yoon waaye nag lu jiitu loolu bi ma juge bi laajee nan nga tudd ma wax leen sama tur
wax leen sama sant ñu ne ma fan nga dëkk may leen man dëkkuma fenn ndax boobu sama xol bi naqari na ndax xalaat naa ne lii ma dem yëpp ñàkk ay parents ñoo ma ko yëbbee ci laa commencé nag di nettali juge bi di mer di wax li nga xam ne moom laa dund wax gi waxuma ko sax ngir sàkku ndimbal waaye dama koy wax ngir ne sama àdduna dara safatuma ci ñu tëj ma sax ma dee moo ma gën a li may dund ci laa waxee juge bi ne ko man awma papa awma yaay ndax sama papa bi ma nekkee xale bu ndaw la ma jël yóbbu ma ci benn daara sànni ma fa bi ma waxee loolu nag am benn jigéen bu nekkoon ci salle bi ci tribunal bi fi ñuy àttee daal di yuuxu bi mu yuuxoo rek daal di daanu crise noonu coow li commencé bëri ña fa nekkoon ñëpp tiit ñu daal di jël ndox wis ko soxna si mu jug noonu soxna si ànd ak doomam mel na ni jigéen ju mag ji ma sàcc doomam la mel na itam ànd ak benn xale bu góor boo xam ne waxambaane la ak ñenn ci ay mbokkam ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk ba nekkoon ci tribunal bi di seetaan si waaye foofu noonu ndaw si daal di ne kii su fekkee sama xalaat naxuma ci sama butit bii la daggee sama doom la maa ko jur ñu waxee loolu président bi nga xam ne moo jiite woon juge yi daal di ne comment loolu nan la mën a nekkee soxna si mu laaj di may laaj nan laa tudd ma xool ko di ko man nangam laa tudd soxna si jàkkaarloo man di ma xool ba mu yàgg bu lëng ma ne ma yow jarul ngay àggali yow sama doom nga ne ma ndax gaañu bi nekk sa kanam di màndarga bii yaa ngi ko amee woon bis sàngam ndaw si nag commencé di nettali bi may nekk xale ak histoire bi ni mu demee woon yëpp man itam nag ma mere ndaw si ne ko yow yaay sama yaay man aw ma yaay yow ak sama papa yëpp da ngeen maa yóbbu ci àll bi sànni ma tey boo ma gisul woon ñeneen jàpp ma nii rek lay demee dañ may tëj ba ma dee ci kaso gi noonu nag ndaw si daal di may tontu moom soxna si nga xam ne mooy sama yaay ne ma déedéet sama doom bul wax loolu mukk ndax man mii may sa yaay gis nga lii la dal nii sa papa du ci dara dafa xëroon ak bëgg nga jub rek moo tax mu yóbbu la ca daara ja te sa papa bi mu ñibbisee ci la ko feebar daaneel ñaari fan taguñ ko ci mu faatu sa papa dafa teel a génn àdduna bi ngay dem ca daara ci fekk na sa papa génn àdduna bi mu faatoo nag communiqué bu nekk def nañ ko dem nañ ci télé ak rajo bu nekk ngir communiqué la te yow fi nga nekkoon xam naa ne télé ak rajo amu fa ndax mënuñoo fexe ba gis la wala ñu xam foo nekk ci laa nettalee sama yaay man fi ma nekkoon sëriñ ba ma nekkaloon xamal leen ne leen sëriñ boobu di sama xaritu papa dafa génn àdduna moom tamit kon lii moo taxal ma tuumalaante kon mbir mi ndogal yàlla moo ci ñëw foofu nag rongañ yu bari tuuru noonu lañu annulé atta bi ndaw si daal di retiré plainte bi daal di may jéggal juge itam daal di may comprendre daal di may bàyyi noonu laa ànd ak sama yaay ñibbisi bis bu set man ak sama yaay dañuy toog di waxtaan mu namanti koog man lool ndaw si itam daal di may jéggalu ma jéggal ko ndax ndaw si mooy sama mag bu jigéen bi nga xam ne bi may jógee suñu kër di dem daara ja moom laa fa bàyyi woon léegi màgg na ba sëyi ba am ay doom koñ bi muy sëyee benn bis la xëyoon di dem marché ma dajeeg moom agressé ko xaw ma ne ki ma agressé sama mag la diggante bi itam am naa fi rakk ndax sama yaay ba ma fay jógee dafa tolloon diggante am na fi doom bu góor bi sama rakk bi màgg na ba am fukki at ak juróom sunu kër nag def naa fa at léegi am naa ñaar fukki at ak juróom-ñeent tey nag di bis bi nga xam ne ci lay nettali sama histoire ndax bis bi tey bi ci lañ may sama doomu bàjjan mu nekk sama soxna bisu tey bi ci laa war a fas soxna ci laa war a duggee ci buntu àdduna sama dund nag soppeeku ma nekkaat beneen nit kon tey jaar na li ma dund ma séddalikoo ko ak samay xarit séddalikoo ko ak samay morom ngir képp koo xam ne jaar na ci wala jaaru koo ci wala mos nga koo dégg nga xam ne rek lépp ndogalu yàlla la àddunaa ngi nii la àdduna di doxee